Cheikh Abdou Karim Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadil daal moo war a ñëw tey jii Dakar mool 10 Boubacar Ndiaye Port nag nee na moom damay doon bàyyi fàllu si Abdou Karim moo waral mu dem wuti ak dërëm tag ko comme ni ko njabootu Cheikh Fall gi di def waaw nii nga def noonu la de yoon wi daal ku ci bëgg a jariñu da ngay nangoo doon bàyyi Fall waaw Cheikh Ibrahima Fall lii rek la dafa raw gaañi de Cheikh Moussa Maram suñ mu demiti mi nga àndal bi may nettali fi mu jaar gi ñàkk suñ tuwi sama rakoñ da doon génn ndax sonn gum sonn waaye xool ko tey lu mbooloo may bari bari fu nit ñi mën di bàyyee ko bu ñëwee ci moom lañ jëm si ndax dafa tarbi yow bàyyee ba Cheikh mu demit Fall waaw Fall yaram waaw moom daal loolu xam ni borom poor a ngi nii maanaam directeur journal mondial de la pêche ki koy jiite tey moo tax gërëm ngir teertub sëriñam lii doy na sëkk barke Cheikh Ibrahima Fall c'est jeune entrepreneur mareyeur port jeune entrepreneur mareyeur port yëpp mareyeur port yi waaw mag waaw doo def la mu tëj wala nga wóor tamit non loolu ay kii la ñu dool def ñu dool waaye moom joxeegul dara sax